subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nañu yàlla boole jëggal tomb bi ñuy fàttalante gannaaw bu ñu fàttalee suñu borom gannaaw bu ñu fàttalee suñu bopp moo di ñu gën a maase fab suñu tànk teg ko ci taqwallah ndax suñu borom nee na ku ci am lu néew néew boole ko muñ yi koy dogale mbiral bu sànq innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudiu ajra al muhsinin dellu ñu wax ci alquran ne yetta ngi nii na ngeen ko jàpp xudil afwa wa amur bil urf wa a'rid an al jahilin mu yett yëf muy deel jéggale ca ba nga mënee fayu di jëlale tey digle lu baax te bañ a am yitte bañ a faale koo xam ne amul manto amul pal bokk yett yooyu nag ku ci dog mbubb ak kaala ak mbaxal waaj na waajtaay woowu fu mu dem fu mu wàlli daal mooy jikko ju rafet jikko ju rafet nag ca baawoon ku masaan am day bari ñu ko bëgg lool waaye mbaadu safaan ba daa am léegi moo ne ku masaan am jikko ju rafet ay noonam day néew lool wala boog ku ko noonu da koy lëbb mbaadu loola day bëgg a dem bokk yi ñuy siiwal di ko gën a jox paal nit ñi di ci gën a bëggee ka ñuy bëgg mooy safaanub jikko ju rafet daanaka yàlla nañu ci àdduna si waaye kii gën a néew ñuy wane seen noonu ko mooy koo xam ne kii day dox ci lu dul jikko ju rafet yàlla nañu ci àdduna si waaye ca bawoon day ku ma saan am jikko ju rafet te mooy yett yooyu di jéggal nit ki ca ba nga mënee fayu di digli lu baax rek koo xamut ku xamut keneen sam yoon bañ a ne ca moom ku ko masaan def day bari ñu ko bëgg lool ñii ay noonam it danañ ko nëbb lu ñu mag waaye nag teewul ku ca ab noppam dal na ko jël te xam ne ña koy bañ luñ ko bañ bañ du ko wàññi dam bokk yi jikko ju rafet kum na ci moom léppam day yomb li jafe ñëpp da ko yomb waaye xol yi nga xam ne kuñ gis bañ ko ci lu dul dara su tëyee bàyyi xol yooyu dañuy mujj nooy neer wala nooy nepp moom sax day mujj lu mu wax muy njariñ ndax du yéene kenn ab safaan du wax di fayu du wax di leble ba ya ca topp ca moo tax la ko tënk daal mooy jikko ju rafet moo boole yiwu adduna ak àllaaxira yiwu adduna bi ñu baax ñi danañ ko bëgg donte ñu baax ñi saa su nekk duñ doon nag ñu gën a bari joxe nañ si misaal ay yoon am na benn jënn jëmm joo xam ne fii la doon yëngoo ci réew mi doon politique da doon def campagne électorale ci biir campagne bi mu tukki ci tukki bu xaw a am ay fan ñëw ne gaa yam fi bàyyi woon li ngeen xam ñu ne ko réew mi de mokk na ndax ñun baax ñëpp ñu lañ àndal mu ne kon mënu leen a gañe ndax ñi baax ñi gënuñoo bari ci réew waaye la ñuy néew néew nag rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba qiimatan wa rubba alfin qiimatan ka uffi rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi am na lim bu néew
boo xam ne fuñ joxañ fala waaye am na lim bu bari boo xam ne luñ bari fañ joxañ mën na faa bañ a doon ndax bari ga amu ci solo saa su leen joxe ci misaal ci ne kilo or lu nit néew doole boo ko joxee mën na la ko yóbbul fa nga koy yóbbuloo te ci ay yoxam la koy ngam waaye bokk yi kilo or ñaata lay jënd ci wëttéel ak njëgam ci wëttéel bari na cëf ko yoo xam ne mënuñ koo sëf ndax bari danañ dem demal kon lu bari amu solo ñi ci yàlla xéewal tuuti nañ ca jàpp yu néew la ñuy néew moo ëpp fuuf fa yàlla gën faat gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ëllëgee moom dana doon boroom kër gu yaatu gu kawe mooy melokaan wa ci rafetaay ak neexaay ca aljana day dem daay nee na nag ku bëgg mu doon sa boroom kër maanaam mu doon ñi muy yilif si kër ga nga bokk ci ñi muy yilif si kër googee buy ndéego woola buy añ woola buy reer woola na nga fexe ba rafetal sa jikko daan ne ñi ko bëgg bari nañ ñi koy wax bari nañ rawat na suñu jamono waaye ñi ko ca gënal di ko gën a jege ëllëg yawmal qiyaama mooy ñi ca gën a rafet ay jikko ana zaimu baytin fi a'la aljanna liman xassana xulqa wa inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyamati axaasinakum axlaqa daan ne ñi gën ci nit ñi daal mooy ñi gën a rafet jikko dellu wax ne amul lenn luy diisal balaas ba nit di peesee jëfam yu baax ëllëg ba tax koy dem aljanna ëllëg la koy gën a diisal mooy jikko yu rafet mooy jëflanteem ba ci nit ñi ci pas-pasam ci waxam ak ci jëfam yàlla insha allah boole nee na nit ki jikkoom ju rafet mën na cay amee daraja ju féete kaw fuuf dundam képp da ko def xiyaamul layl bëccëg yooyu yëpp da koo woor bu fekkee ma nga doon woor farata ya di julli farata ya waaye yam coobarewul boppam di ko def su amee jikko ju rafet mën na caa am lu kawe koo xam ne ak dundam képp da koo def xiyaamul layl woor bëccëg kon bokk yi jikko ju rafet mooy lépp ne it aljanna la muy jafee dem lépp am na bunt bu gàtt bu ca jëm nga xam ne ñi dañuy wëri di jaar ne ñee wëri jaar ne waaye ku ca bëgg a dem yoonu gàtt na am taqwallah rek teg tànkam fa ko yàlla teg lu ba noppi defar jikkoom ba pare ne nag ku am jikko ju rafet ñii muy nooye ci xoli nit ñi ñëpp mën koo dégg nga xam ne sax bu ñu ko tuddee xol yëpp dal xel yi dal xol yi set nee na loolu lu ko waay gën a def gën a sori sa wax yal nañu ci yàlla dimbali jikko ju rafet nag bokk na ca kooku sëqat mu xam ne xam nga li ngeen seq moo xam mu ci bokk ak lu ngeen mën a bokk ak bokk nag weesu na diwa mu jur diwa ko jur ak bokk lu bari la waaye ba ci gën a yàlla daal mooy bokk pas-pas innamal mu'minuuna ixwa ba ca topp mooy rafet jikko waaye ba ca topp mooy jikko jooju li ñuy rafet ñi dëkk ak yow nañ ko njëkk a seetlu ci yow bul lor dëkkandoo ci wax ci jëf ci xool wala ci jëflante bu mu ko xam dal ne nag jokk ak bokk jikko ji rafet ak rafetal jëm ci sa dëkkandoo loolu day dundal ab dëkk day dugal aw fan am na ku ñuy wax Ibnul Mubarak dañu ko ne tënk ñu jikko ju rafet ci benn baat ñu mën koo xam mu ne mooy bañ a mer rek bàyyi mer ak bopp mer fa faw
moo tax suñu borom ne ñi nga xam ne dañoo teg seen tànk fa ko yàlla teglu yore jikko ju rafet noonu ko yonent bi waxee ne day doon borom kër boo xam ne yi ëllëg kër bu kawe lay doon ca aljanna ci rafetaay akub neexaay moom suñu borom wax ci alquran ne lakin alladina ittaqaw rabbahum lahum ghurafun